di am mbégte kontaan bu baax a baax comme niñ ko defoon sànq rek di jàkkaarloo ak jox suñu micro laaj ko nan la waajalee gàmm gi ak nawet bi. waaw pour moom Baye Talla Dieng la. gàmm ji ñu ngi koy waajal ak nawet bi. xam naa laal xaw a ñàkk jot rek ndax nawet bi. tool yi dafa xaw a bari ñax. tool yi booy ñun ay baykat lan. waaye ñu ngi waajal gàmm gi waaj bu baax nag ñu ngi ci tubaarkal. ndax gàmm gi ñu ngi koy waajal. commencé nañ ko ci bisimilah rahmaan ba ko àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. di sant yàlla bu baax. macha allah di ko waajal rek. di ñaan yàlla defal ñu ko fekk ayaate at defal ñu ko ñun ñëpp. defal ko mboolem jullit. ci barakati yaa rasulullah. waaw macha allah di am mbégte kontaan ba doon tala suñu micro Baye Talla. incha allah am na sama papa Dior toogal nga jox ko micro bi. waaw bisimilah. maanaam gàmmu gi de man nawet bi xam naa moo ci li ñuy wax ndax man mi wax ak yow de maa ngi jógee dëkk bu ñuy wax Daaru Ngeer digganteem ak Daaru Baaxum mat na 10 kilomètres waaye taw bi dama téye ba dama tawte ba tooy xëpp waaye lépp xiiwal la ndax béykat moom nawet taw rek lay ñaan moom du doyal ci taw. moo tax ñun suñu xol sedd na guy ndax bi mu gàmm gi dajeeg ndox moo xay ni bii. wax dëgg yàlla fekk na nawet bi nu bëgg ko lool. muy gerte yi muy dugub yi. moo tax ñun ndox mi moom duñ ko jàmbat du doy ci ñun itam. gàmm gi itam maanaam dañ cee am kontaante ndax gàmm gi day lu yàgg Daaru Baaxum. ndax ñun dañoo bokk ci saani Daaru Baaxum yi ndax bi këtt bi nga toog. mooy ëttub Sidina Demba Dieng. Sidina Demba Dieng. waaw ëttub Sidina Demba Dieng a ngi nii. macha allah ndax Mor Dieng. moo meññ ñu nekk fii. Mor Dieng Sidina Demba Dieng a ko jur. ak Balla Dieng ba ca Thiès. Balla Dieng bii mooy ëttub Sidina Demba Dieng. Sidina Demba Dieng. man na nii damay seenub jaam. bu ñu sumee bu jox ma. bu ñu toogee ma làmb seen i poos weccetu ci ne ma jël def ci saa poos. macha allah gis nga sama saako baa ngi nii dañ ma koy dugal ba mu fees ma yóbbu sama kër. ndeysaan. waaw Daaru Baaxum gépp nag kër gu ma ci dugg itam cër bi ma am fii laa am foofa. muy mbaaxum neen ga muy ngembe ga muy kër gu ma dugg Daaru Baaxum rek cër bi ma am fii laa am foofa. kon daal jaamu kër gi laa tàllal sama micro tey. waaw jaamu kër gi la ak jaamu dëkk bi. waaw kontaan nga rek ci bis bi. kontaan naa bu baax. kontaan naa bu baax. macha allah kontaan naa bu baax. di la ñaanal gudd fan ak fekkee incha allah rabbi. amiin amiin yaa sàmm la sàmm li nga ànd ci bak Seydina Mohamed Sallallahu. amiin yaa rabbi amiin. jam mbégte kontaan bu baax Daaru Baaxum TV moo fi jaaroon doon la tàllal micro. dëgg la dëgg la macha allah comme que jaamu kër gi laa tase moom. waaw jaamu kër gi kontaan na tey. waaw ñu ngi ñaan ñu fekkewaat ko déwén incha allah. jërëjëf looy tàggatoo. li may tàggatoo di ñaan yàlla te fekkaloon ko at yu bëree bëree bëri yokk xéwal gi yokk jàmm gi yokk defal ñu naataange ju sax àdduna ak alaxira loolu daal la ñuy ñaan. amiin incha allah waaw. amiin incha allah kon kay jërëjëf. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax papa. waaw. sëñ Cheikh maa lay nuyu. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax. nan nga waajale gàmm gi ak nawet bi. waaw wàccaay bi de comme ni ñu ko daan faral di defee par année rek. ren nag mu tombanteeg daanaka si digg nawet bi. boo xoolee daanaka tey la benn fanu sàttumbar. nga xam ne démb boo xoolee ci ngoon gi jot na fee wàcc tuuti am ndox waaye ndox moom xiiwal la. lépp rek di ñaan yàlla yàgg koo fekkee at yu bëree bëri. at mu ñëw rek dàq mu rom ci bi jaay siidul bu jot. ndax wax dëgg fi yàlla gàmmu nekk na bés boo xam ne moom lépp lu ci waay def rek moom di nga dajeeg pay gi ci kàttu yàlla ko mu baaxam. ndax màggal guddig yonente bi la bésul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan waxee ak noonu mu ko waxee ci Jazbul Xuluub rek tax na saa su nekk heure bu waxtu wi jotee rek sunu xel ak sunu xalaat ak sunu bëgg-bëgg lépp rek day daal di nekk ci wàccaay gàmmu gi nekk bés boo xam ne daal wax dëgg fi yàlla bésub mbégte la bésub fierté la bésub ñaan la bésub sàkku ñaan la tamit daanaka boo xoolee mbokk yeeg wóllëre yeeg ànd jàmm yi fépp ci waay nekk rek boo déggee gàmmu Daaru Baaxum loo jàpp daan danga koy bàyyi ngir bëgg koo teewee ci ñaan suñu borom yàgg na ko fekkeloo ay at yu bëree bëri yu ànd ak xiiwal ak tawfiix. macha allah mu mel ni gis nañu yokkute par rapport daaw ak ren. waaw loolu dëgg la ndax chaque année bu nekk rek dañuy ñaan suñu borom defal ak yokkute goo xam ne daal dinañ ci gën a gis suñu bopp bu baax a baax ba képp ku ci teew tam di ci gën a gis sa bopp bu baax a baax. waaw nag bu si yónnante moom lépp loo ki def rek bu déwénee di ci gisaat ak yokkute te loolu moom ñu ngi koy sàkku saa su ne rek mu defal na ko ci barke Seexina Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu anhu. fii la ëppee bu baax a baax jërëjëf waaw.
amiin yaa rabbal alamin di leen ñaanal tamit Darou Bakhoum TV saa borom yokk ko yóbbu ko foo xam ne kaw la seen jot bu baax a baax dooleel leen kàttanal leen defal leen wér bu baax a baax bi jaasiri bu jot ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam tawfiq ak taysiir seen taxawaay tamit rafetlu nañ ko bu baax a baax chaque année da ngeen di ñëw jàpp ci liggéey beeg wàllu weeg lépp lu mën di doon wàllu waañ bi lépp bàyyi loon dara daal ba pare ñëw di yaatal affaire bi di ko yóbbu foo xam ne daal dëgg fa yàlla kawe na lool mais yàlla bi am fay ci barke yonente bi ñu koy defal yàlla ni leen fay seen xol fay leen aw yiw ci bu jaay si di mu jot jërë ngeen jëf nekk leen si jàmm bu baax a baax ak ça waaw fii la ëppee bu baax a baax nag alhamdulilah macha allah ñu taseeg moom macha allah ku ko gis xam ne ñu ràññee ko bu baax a baax ci gàmmu Darou Bakhoum TV mu di Diaz moom tamit ñu fas ko yéene tàll suñu micro rek Diaz maa ngi lay nuyu. waaw góor maa lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax tey. gàmmu si nga ci jàmm. waaw gis nga. ndaka yoon bi ak nawet bi nan nga ko dundee situation bi xam naa ni métti na tar na. waaw Darou Bakhoum moom. leen rek mooy seen cet mooy raaraan bi. yoon bi. waaw yoon bi. mooy raaraan bi. waaye micro bi. raaraan bi mais quant à pour leneen moom naaj moom ak saa kay. c'est bon quoi. waaw. oui. ndax fii macha allah moom. mu mel naan beeg moom macha allah moom. oui. waaw. mu mel ni gis nañ yokkute par rapport daaw ak ren bernde yi macha allah te dara xewagul. waaw fii moom chaque année noonu la moom. chaque année moom day gën di yokku rek. nee nag moo tax ñu naan ko dëkk sëñ moo fas a baaxum borom léppay baax. borom léppay baax. waaw. mu mel ni baaxagum na ci matinal bi. waaw bu ñu ñëwee la commencé baax. incha allah. ma koy mën naan bu ñu fay moon rek baax. ndeysaan. waaw. ndeysaan. mën nga fa demee nag. mu mel ni Darou Bakhoum léegi miin nga ko bu baax ah. non Darou sama Darou la moo tax. waaw damay gis ni dégg naa bi nga fi ñëwee xaw na yàgg mais démb maa ngi lay laajte mais gisuma la ñu ni Diaz mi ngi ci dëkk bi. waaw. lan nga fi am waaw mais instant moom miin nañu dëkk bi moom moo tax. parfois balaa ñuy toog tax balaa ñuy tëdd moom dina xaw a yàgg. waaw maa ngi laajte ñu ne da nga dugg ci famille bi nga nuyoo ji. waaw loolu la waaw xam nga rek. xam nga dëkk. boo nekkee dëkk teraanga. ak dëkk nit ñu baax mag ñu baax. daanaka moom pour ñu xam la day yomb quoi. loolu la moo tax ñu miin dëkk bi. damay dégg ñu ni loo yàgg bokk ca quoi. voilà noonu la demee nag lu yàgg rek bokk si. léegi daal bokk nga Darou Bakhoum ci. waaw saa bokk nañ moom. macha allah yàgg nañ cee bokk. waaw te incha allah moom dañ ciy gën a bokk rek. incha allah yàlla baax. macha allah di am mbégte kontaan bu baax wax suñu micro bi ñu la tàllal. merci Baye Goro merci Baye Goro. merci beaucoup kontaan nañu bu baax a baax.